Merci. Bon, moi, je pense bien que c'est comme ça. Moi, j'étais à Dakar, avec mes études, je suis en vacances. Je suis en vacances. Je suis en grossesse. Je suis en vacances. Je suis en vacances. Très sincèrement. Ah, mais bien sûr. Je suis en vacances. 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 Je suis di de la meuna deg yow yaangi xol ngoy avec sey regard ngoy ma ngoy sax man dama meunta jeufleunte ak yaayam ji ndax yaayam loxom jotul ginaaw xana yow boy dugg di nga dugg ci ko xamantene sax ah dina ma meuna terre mais attends sumako doore mu fayu voilà man j'ai des amis à Dakar wa imagine toi man suma lan don présenter ngoy luma len di présenter ngoy ak seureum amoma jaaxal de ngoy ko day reey beut ngoy ak ay balem ci forêt bi la xam déjà beaucoup yobé à Dakar auto né pip ngoy mën na crise sa kaw dé day tit tu ngam problème wa donc ngoy cheikhni loolul je le considère comme ma petite sœur wa sa yuma ñëw fi ci village bi la mëna dégg na yëkati sama xaaliss may ko sama copain ma goor mom gato lay dundé ma yëkati may len lér na ma nak tantam tegg bëd gi ma tegg bëd motax mu ne ko nalako jiñ ah non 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 da xam na né man mom kuma door ma fay man xuma ak mom dara ay deg ci wayu beuy nenañ ma samba lawbe dafa bañ eumbu bi yegna lol lol de man degumako li nga wax ni degagumako de degugoko dedet dama bëgg nga lijeenti lol ndax te dom ju amul bay du dagu sama eut bi ah man la ci li nga wax ni ci yow mi la ko déggé aha dibor ñew na fi ñu waxtaan dina déllu wat nak kërëm waxtaan ak mom ci ëmbu bi waye ay amul bay lool mom déggumako ma ngi koy doogu dégg ni ci sa gemmiñ lool déggumako fenn wax dëgg fa yalla lool mom déggumako fenn kon jogol nga dem lijeenti lool jogol Dakar. Ah.
Tant que tu souffres, tu souffres. Il y a des gens qui te souffrent. Wow.
laqatul bu de mën nga laqatu ci village bi laqatul waaw samba samba lawbe bamba lawbe fo man ti nek dina la gene fo man ti dug dina la loqati na la loqati waaw man xajatuma ci dëkk bi ba taxna dal man dama bëgg dem dem fu sore sore fuma kenn xamewu fim tonni sa papa gene na ma kër gi yeen la fi amone comme mbokk xawma fi kenn man da ba taxna jël na sama décision dal damay genn ndax mënuma togalé li rawati na nga jur doom jo xamni narta am bay way bobu atana mako sax te eumb bi man dara la ci beugutul dama ko beug dindi débarrasser wu ci ba set picc dem fan xamuma dem ndax lan dem ngir gis nga li lepp ya ko yobé sa bop adina bo ci nekké da ngay doylu tabaski da ko jar ben fan la bëgg lo amul motax nga genn kër ga ba li lepp dal la nga dajek say say mu say say la sambalo be anam kenn gisu daw na genn dëkk momenti duk tay daf ma xamul daf ma xamul ritna and ak mom bané mu rit top nako bu ci tokor wolé mu jatt kenn xamul fu mu jaar way dina ko jatt top nako ba tolba hé lima gëna naqari gëna ba tolba xok nopi ni ma fi do fi tek sa tank sambalaw be jaay na tolbi sa tol ñangay fondation ñangay defar ñangay yekti jay na tol bi waye fu mu meunti nek dina ko tek suma pot dina jël bakanam wala mu jël suma bakan mën ma la wax lu man la bëgg toroxal fi ci tul bi sambal law be man la bëgg toroxal ci toroxal na ma sax toroxal na ma tol ba mënuma fa tek sama tank dama tek ñunuma ma ci bolé wax ju bari duma ci bolé wax ju bari wax na la lima lay wax nak fu mu mënti nek bo yebbu nga juk nga gëlé ko budul lolu lambay dina ñaaw lepp waxon na lako moné ban day sama mbëggé nak yow dafa deggu ci man dé musu ñoo sék dara lu bon musu mala laaj sa bop bo démé bëggo di la laaj sa bop ndax lan ndax am lu mu la wara défal nga xamni bëggu la dalay nax bo génné dëkk bi fan nga jëm suñu waaka la la leen di wax suñu way du rafet yow bi ngay nek tout tank la la indi ci sama yaay sama baye yor la ba nga melni waye demone nga ba xametu mo la ngoy da ngay nek ci dekk bi yor benen kanam te lolou du sa jikko waye nak jigen nga wolof ndjay neena bala nga xam xamati xawla gañ
man nak duma setan mukk ngay kenn ndax duma la ko neub eumb nga tay waye tay la la gëna bëgg naxo waw gis nga sa dom ci bu ko bayam nangul man ma domoko mu nek sama dom ndax bu fatani man ak sambalaw be dañu bokul jikko waye xamal ni suñu dretu tegal ya ño walando ci benn gën ma ak mom ño duggando benn neegu gor tay nak bu li amé mom bu dawe ay responsabilité man dina jël dom ji def ko sama dom man dina am bay ndax tay la la gëna bëgg ngor man dama rus sa bax luma lay wax ngor ba fa ak len la lay ñaan amé loma ak jigen nga da nga xamul won dina dem ba kër ga mo waxtan ak sama baye mu baye la nga tok ci kër gi ndax xamoo ken ku dul ñun situation bi man ma koy régler ndax may nga ma lolu Thank you.